yete waaw yete kay. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in. mbokk yi ñu topp di ñu seetaan seen programme bi di yeete ñu ngi dellusiwaat ak yéen tey ci talaata ji ci seen jotaay bi ñu jagleel jàngalante lu aju ci ay ñaan ak ay muslaay yoo xamee ne mi ngi bawoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. tey ñu indi ak ñaan boo xamee ne nit ki day xëy suba jàng ko ñetti yoon su gontee mu jàng ko ñetti yoon. ñaan googu kenn ci xalifa yi yonente bi alayhi salatu wassalaam muy Usmaan ibnu Affan di ñetteelu xalifa bi yonente bi alayhi salatu wassalaam moo ko déggee ci yonente bi alayhi salatu wassalaam. doomam ji ñu wax Abaan daal ñu koy nettali nee na yonente bi alayhi salatu wassalaam dafa wax ni ñaan gi ku ko jàng ñetti yoon ku xëy suba wax ko ñetti yoon nga gont wax ko ñetti yoon nee na suñ borom subhanahu wa taala dina la musal ci mbooleem xeeti yi nga xamee ne day lorete bettaate. kon soo xëy suba wax ko ñetti yoon suñ borom subhanahu wa taala dina la musal ba keroog jant di sox. su jant sowee nga wax ko suñ borom subhanahu wa taala dina la musal ba keroog ngay xëy. mbokk jullit yi ñaan googu lu gàtt la loo xamee ne guddut te itam lu yomba man la dinañ ko jàng ngeen dégg ko bu ko defee kenn ku ci nekk jéema góorgóorlu kemtalaay kàttanam ngir mën koo jàpp. ñaan googee mooy bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsama wa huwa alsamiu alalim. bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsama wa huwa alsamiu alalim. kon lii mooy ñaan gi ci gàttal la muy tekki mooy maa ngi tudd turu yàlla wi nga xamee ne képp koo xamee ne làqu nga ci muslu ci yàlla moom subhanahu wa taala nee na amut lenn luy lore luy bawoo ci kaw asamaan di la lor wala luy lore luy bawoo ci kaw suuf di la lor. kon lii mooy ñaan gi boo xëyee suba nga wax ko ñetti yoon su goonee itam nga wax ko ñetti yoon. boo ko julli di ñaan gi ki nga xamee ne moo ko jëlee ci Usmaan ibnu Affan muy Abaan dafa wax ne kenn ci ñi dégg ci moom xadis bi da ko musa fekk mu xaw a feebar am lu ko jot lu ñuy tuddee lu mel ni feebaru boo xamee ne daal day jàpp ak wet mën nañ ko tudde paralysé nga xamee ne genn wet gi day xaw a dee du man dara. nee na bi mu ko gisee loola dal ko mu yéemu ci moom di ko xool. nee na Abaan ibnu Usmaan radiyallahu anhu daal di ne ko maa ngi waat ci yàlla ne fenaluma Usmaan ibnu Affan waaye Usmaan itam fenalul yonente bi alayhi salaatu wassalaam. ñaan gi ni ko yonente bi alayhi salaam niñ ko jàngee déggee ko ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam noonu lañ ko nettalee te itam waxi yonente bi la. waaye li ma dal dafa fekk ba mu may dal dama meroon tudduma jànguma ñaan gi xëy suba jànguma ñaan gi feebar bi ma dal daal di may dal. kon loola dañ koy déggee ne ñaan gi doole ji ko yàlla subhanahu wa taala defal ci kàttanam moom borom subhanahu wa taala jéggi na dayoo. ki ñu wax al imam al qurtubi radiyallahu anhu wa rahima dafa wax ne ñaan gi de ak dëggoom dañ koo xam ci ñaari mbir. ba ci njëkk mooy ne yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ko wax te yonente bi alayhi salatu wasalaam ay waxam moom ci yàlla lay bawoo ndax du waxee bànneexu bakkanam lépp lu mu wax dëgg la. leneen la mooy ne nee na dañ koo xam ci jëflante guñ jëflante ak moom. ñaan gi dañoo yàgg jëflante ak moom al imam Qurtubi mooy wax nee na ba ma xamee ñaan gi ba léegi mësuma xëy suba wala ma gont lu dul ne wax naa ko te boobu ba léegi mësuma fàttaliku foo xamee ne musiba wala luy lore dal na ci sama kaw. nee na bis ñëw nag ma fàtte ko jàng jiit daal di may fett kon loola itam day gën a dëggal feddali li nga xamee ne mooy dëggu ñaan gi. kon ñaan la goo xamee ne bu mata fonk la nit ki bu xëyee suba balaa dem liggéeyi na fexe ba jàng ñaan gi ndax muslaayoo ko ndax liy lore bari na lool te itam yàlla subhanahu wa taala mi nga xamee ne moo sàkk lépp moom mooy kii musale te def na ci ñaan gi loo xamee ne boo xëyee suba def ko wala nga gont def ko suñu borom subhanahu wa taala ci kàttanam musal la. kon
bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. mbokkum julit jàpp ko bu baax nga jéem koo mokkal di ko wax boo xëyee suba ñetti yoon di ko wax itam boo gontee ñetti yoon. kon lii mooy ñaan gi ñu leen indiloon tey di ñaan borom subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. hada wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.